laaj taaram tax mu demoon ànd ci proposition di dugal proposition loi di si jàpp ñu criminalisation sociale donc loolu moo tax nag ku nekk xaar leen ku ne nag ñu dem seeti ku ne fu ne pour ñu xeex wàllu nguur jigéen parce que il faut Sénégalais yi comprendre ay asuma dafa am ay points yoo xam ne daanaka lépp wax nañ ko ba pare waaw moom fay Amadou Diallo Jamra wax li ñëpp wax nañ am moo tax dafa adhéré si ci front bi mais temps bi ñu jël moo bari moom il a compris ne mën nañu bàyyi ñu tëj ko benn yoon rek quoi parce que man bëgg moon sax jël parole mais lu mënul ñàkkal mais maanaam dafa am lu tax ñu tiit bi ñuy tiit du ragal mais tiit bi ñuy tiit mooy niveau ngeen baal ma ci baat bi wax na niveau ñàkk jom bi waa Pastef yóbbu ci ñàkk tànqam lu góor jigéen bi nga xamante ni mi ngi dugg Sénégal balaa ma ñëw ci Mélenchon dama ñëw ci Juan Branco damay laaj naa ko la fois passée ci ay émission quel plateau laaj ko s'il est homosexuel ou pas c'est une question dama ko laaj ni Juan Branco êtes-vous homosexuel ou pas et je demande vous les journalistes de couper cette partie là ñu fexe moom mu jot si parce que Juan Branco da nga ko gis dans tous les vidéos manifestations conférences de presse des homosexuels à l'étranger Juan Branco ma gis Juan Branco si fii nii ba Pastef suñu autorité Pastef lu ñu respecté Juan Branco suñu parlement bu ñuy def plénière lu ñuy def Juan Branco nga ca kanam ni muy ànd ak suñu PM tout le temps dooleel bi ñu ko dooleel quoi est-ce que loo ko yem ci avocat kese parce que bu dee avocat rek gëm naa ni ay ñoom mel Moussa Sakho Juan Branco seen jara sax du morom Juan Branco gëm naa ni ndem si yàlla si yàlla ko yàlla yërëm maître Khoureyssi Ba li mu def ci xeex bi Juan Branco def non seulement xale la pare étranger la bu nekk jóge si nekk français ñëw yor jikko yoo xam dañ ko koy waxal nag mais wóoruñu dama gis ni góor jigéen dañu commencé am doole carrément ci lu Macky Sall ak affaire ñemewul ci régime Pastef loolu dafa nekk loo xam ne lu jot dañu ñeme te musuñu ñeme te musuñu ñeme on n'a rien contre sa ànd sàmm jikko yi jotewu ñoom dara duñ suñu cible dama wax loolu tout le temps am na si ay nit yoo xam foofu respecté nañ leen mais li leen dal ñun comprendre nañ ko sympathie bi nekk si ñoom ak si diggante ñi nekkoon ci régime bi nekk opposition ñu ànd ak ñoom mooy Adja Ndeye Diop bi nekk moo teewal képp ku jigéen ci ànd sàmm jikko yi jëkkëram mooy procureur Aliou Ndao te kooku élément clé la ci bureau exécutif bu ànd sàmm jikko yi noonu ñeneen Mbacké Sylla léegi xam ngeen li mu doon léegi ñoom dafa mel ni gendarme bu ñu affecté benn village rek mu nekk fa su ko defee 5 ans gendarmerie dañ koy affecté sinon day am sympathie ak waa dëkk boobu liggéeyam du ko def ñoom ñi ngi def seen liggéey mais peut-être mënuñu ko ñaar mais amuñu lu ñuy négocier ñun ak régime bi nekk ci wàllu góor lu ñu may loolu Macky Sall duñ ko may Pastef duñ ko may Ousmane Sonko duñ ko may Diomaye loolu il faut mu leer moo tax ñun dañoo dépassé ay wax dañoo toll ci acte proposition de loi ñun ñoo ko njëkk dugal dem leen ngeen xool Assemblée nationale bi parlement bi pare man dem naa ba foofu dugal fa ay proposition de loi jox ko ay député woo ay député yi nekk ci pouvoir bi ak opposition jox leen ko mais ñu ci bari faale wuñ ma opposition bi rek ñoo ma xaw a wuyu te Thierno Alassane Sall moo ko jotoon jël te loolu répétition lay nekkaat rek léegi ñun dañoo dépassé étape boobu étape bi ñu toll mooy yëngal Sénégal ba pare li xew ci góor jigéen bi jógee à l'étranger ñëw fii di seet fii moom dama ko waxaat ko ma répété ko influenceur la góor jigéen yamul rek ci nekk homosexuel c'est un influenceur day dafay influencer t-shirt yi muy sol ñaari góor ñoo si nekk kontante si maanaam TikTok y a plus de milliers de followers parce que góor jigéen la buy promouvoir di solo ay yëri jigéen tout le temps mu ñëw Sénégal ay date yu am solo Mélenchon li mu wax ci parlement bi keroog ci amphi bi keroog fële université ne ñoom moom moo xeex ba ñu légaliser homosexualité en France Mélenchon loolu mu wax noonu loolu mi ngi ko def le 17 mai 2013 bi mu koy wax mi ngi koy wax Sénégal bi mu taxaw di ko wax Sénégal ñu ngi nekkoon ci le 17 mai 2024 góor jigéen bi muy ñëw fii nii mi ngi nekkoon ci le 13 fi ñëw pour toog ba le 17 mai bii suba loolu moo ko fi ñëw bu mab moo tax mu daw dem il faut ngeen xam lan moo xew il faut Sénégalais comprendre lan moo xew dafa am lu nekk di xaw Sénégal te ñun ñu ngi koy négliger te Ousmane Sonko jaru ko keneen ak keneen jaru ko salaire jaru ko 4-4 jaru ko député jaru ko góor jigéen lu ñu war a xeex la ñun ñëpp ku nekk am nga ci part de kenn jaru ko kenn léegi nag ñun dañoo bëgg mu nekk ñun xam ni li may wax souvent def action góor jigéen bi ñëw na dem na état bi membre góor jigéen mënoon na ñëw ba dem immeuble du membre kenn du ko yëg wala su serve ba pare sax bu immeuble membre ñu bañ ko bàyyi xel mu dem ndànk mais li tax yàlla màbbal immeuble bi ban message dañuy wax ñun am nañ ci part de responsabilité ñuy woo tous les Sénégalais man foofu laay daanee amul kenn ku ñu bàyyi tous les Sénégalais laa wax ñëpp nag ak aar boo bokk ak at boo am ma ne soo dee màgget nas ñu ngi lay ñaan nga jël pousse-pousse ñëw le 23 incha allah rabbi dañuy jóge rond point Ngor dox dem ci jëm rond point Casino bu ñu ñëwee ba immeuble bi daan woon dañuy taxaw foofu teg alxuraan foofu
yor oto teg ci alxuraan chrétiens yi ñaan li ñu gëm ñu tuubal yàlla ci li nga xam ne xew na Sénégal te mosu fay xew ci góor jigéen buy manifester parce que góor jigéen mosu fee manifester góor jigéen dafa manifester au fait il s'est manifesté à Dakar au Sénégal maa ngi dem Gorée maa ngi fii maa ngi fee loolu la góor jigéen bi def te déggu leen benn yoon benn autorité pipe ci moom kenn ci ñoom bokk ci léegi nag def nañ li ñu yoon wax comme ni ko Père Diamara waxee dem nañ ci autorité bi informé ko que dañuy def marche bi àjjuma dañuy julee jumaay Ngor foofu mooy leen kii la rapport bi fa jógee ñu dox Sénégal yëpp laa wax maa ko wax man Abdou Kaye dégg leen baax li ma wax Sénégal ñëpp ba ñu toog fii bu ñëpp toogoon seen i kër man kese dinaa dem foofu noonu yor sama oto taxaw ak sama alxuraan def sama marche que ça soit accepté ou pas dañu koy def maanaam ñu on va manifester amul maanaam tag en fait c'est pas une demande c'est une information on fait que informer l'autorité que góor jigéen buñu ko Sénégal li tax ñu war ko def benn rek war na tax góor jigéen bi li mu influencé bu wan ko waa France te nekk na Sénégal jaabal ka ne immeuble bu daal moo tax mu dem amul pression ñu wan ko ni ko nag attention dañoo yaakaaroon ni rek Ousmane Sonko dina sàmm ay kàddu moo tax ñu toogoon doon xool mais on a compris que ils nous ont trahi parlement 130 députés ñu ne fi ba tey di murmuri di wax ci suuf mais gars nañ nekk ay góor quoi sàmm suñu kàddu te dëggu ci suñu ngëm-ngëm ak suñu engagement yàlla kenn du ko fooyee yàlla kenn du ko fooyee yéen rek a nekk homme politique yoo xamante ni yow Ousmane Sonko yow rek yaa fi nekk homme politique bu mos a taxaw jël ay engagement mais bis boo amee majorité assemblée nationale da ngay criminaliser homosexualité yow rek yaa ko wax kenn mosu koo wax fii léegi mënoo ko wax nag ñu yegg fii nga am 130 députés ba noppi nga def sa campagne législative 15e législature bi am majorité mosu ñaan sax homosexualité léegi nag dañuy wax damay benn affaire bu leer bu dee politique république amul problème ñun gëmuñu république mais bu dee góor jigéen ñun pare nañ pour chahid pour dee ci diggante loxo Diomaye di leen remercier di leen sant di leen jox àjjuma incha allahu rabbi di jégalu nag vraiment temps bi ñu jël si yéen di jégalu Père Diamara ñi fi jaar ñëpp di wax ni rappel à l'ordre dafa ñëw pour taxaw lépp loo xam ne valeur la lépp loo xam ne Pastef ñoo ñu ko waxoon ba tax ñun ñu dugg ci politique ñun politique ñu loolu lañ dellu soit di rappeler à l'ordre Pastef te Pastef nañ xam ne wax dëgg yàlla am nañ liggéey ñu doon ni màggal Tuuba li ñu waxoon dañ ko respecté wala du ñu am jàmm ak ñun dañuy jàmmaloo jërë ngeen jëf wasalaam ala rasul